100 millions la def ci image am budget image léegi nag xam naa ay milliards lay doon boo fi amee say milliards lu ñu bindal la ko l'homme de la situation nangam mu mel ni waa ji barki démb rek nekkul woon ministre de l'économie et des finances te dara doxul ci réew mi moo wax ko Sénégalais yi man yéen laay waxal Sénégalais yi lu toll ni tarfata ay du changé waaye day gën a garaaw xam ngeen ndax lan Macky Sall dafa lajj depuis le début xam nga fu mu juumee musul xam lan mooy priorité Sénégal lu neex tubaab yi la doon xool moo tax tubaab yi ne ko defal ay infrastructure parce que suñuy entreprise soo defee infrastructure ci la ñuy mën a am marché sa dëkk tabaxal ay stade tabaxal ay arène tabaxal ay autoroute loolu lépp baax na de waaye lan mooy priorité Sénégal ak lan lañ ci def ana mbayu Sénégal mbay dañu ne woon 2017 la ñuy am autosuffisance en riz tey la ñu doon importer ci ceeb lu ko raw la ñuy importer ana mbayu Sénégal mbay réew mu mënul téye mbayam réew moom mënul fexe ba développer waaye bu àdduna bi di soolee yow nga soj parce que tey suy dem ba Ukraine di yelwaan ay blé fa suñu suuf sii nga xam ne yàlla jox nañu ko kenn xamul nu mu toll lan lañ ci def ba tey suñu mbay mënul dundal Sénégal ana industrie Sénégal zéro tissu industriel réew mu amul industrie pour transformer la ngay bay mënoo développer mënoo créer emploi mënoo am résilience mooy su amee problème ci àdduna bi nga mën koo dëkku ana loolu yooyu mooy priorité Sénégal ana napp gi jaay na géej gi yëpp ana càmm gi zéro nga foo ne di nga développer réew ci anam boobu ñu naan andi nañu premier ministre dàq nañ premier ministre sénégalais ku gëm ni loolu mooy soppi mooy tax ndaw ñi am liggéey moo tax paj mi baax moo tax économie bi développé nax nga sa bopp dara du dox ñeneen ñi ci nekk ministre yëpp nekkuñu fa woon ministre suñu scandale pétrole ci ministre yooyu la jaar suñu scandale Prodac ci ministre yooyu la jaar suñu scandale bi ñuy bëgg a jaay suufu batterie beeg ñoom seen ci ministre yooyu la jaar suñ ci taxul woon tapé sur la table tey jaay nañ ko ñi am seetlu yëpp jàpp gis nañ ni dénominateur commun bi ñu am mooy kan moo dàq saaga Ousmane Sonko ci ñoom léegi ku bëgg a doon ministre wala nga am ay milliards saagal Ousmane Sonko Macky Sall fi mu yóbbu Sénégal fi mu wàcce Sénégal dafa sax indécent ci Macky Sall rek la Sénégal eggee fii waxu waaso waxu xeet waxu région saaga suba ak ngoon suñu waxee ñu ne xale yi saaga ci Facebook bi déedéet xale yi dañuy développer ay anticorps par rapport ak ay mag yu leen di saaga tous les jours man de kenn musuma dégg ma saaga kenn gisuma gis gi ma ànd ak saagakat Macky Sall ngay gis ku saaga su ba ngoon jot moo ko pale jox ko xaalis photo ak moom jabaram toog ñu photo foog nga ni Senghor dina doon wàcce république à ce niveau foog nga ni Abdou Diouf dina doon wàcce république à ce niveau foog nga ni Abdoulaye dina doon wàcce république à ce niveau tey saagakat yi ñooy doxantu biir palais nit ñi suñu bëggee wax nañu wax loolu moo gën waaye suñu jógee waaw goney Pastef fi nangam goney Pastef fi anticorps la mooy yaram bu ko feebar duggee dafa am loo xam da koy développer ci biiram pour mën a xeex feebar boobu waaye goney Pastef fi jóguñu saaga kenn goney opposition jóguñu saaga kenn dañuy tontu ñi nga xam ne ci loolu la ñu dëkk suba ngoon moo tax bu dee politique tam waaye ñoom addition de zéro la ñi ñu jël ñëpp ne dañ leen def ministre c'est pas eux qui vont faire des combats politiques kan moo ci gagné fi mu dëkk ci ñaari élections yi passé ñoom ñëpp dañ leen duma ay liste remplaçant ñoo leen di duma ban poids politique la ñu am nañ ma wax jël leen kenn ministre yi ak premier ministre ak yëpp dóor nañ leen élection locale duma leen élection législative kon du ci administrativement du ci politiquement du fenn foo mën a nattee du ci prise en charge des préoccupations des Sénégalais du fenn foo mën a nattee ne ñii gouvernement de combat mu des nag kon ban combat ak opposition c'est pas un escadron de bras cassés et de canards boiteux qui va combattre l'opposition kenn ci ñoom gañewu ci bureau de vote du ñuy ñuy combattre moo wax leen nag vrai gouvernement de combat Macky Sall xam ngeen lan la général Moussa Fall la commissaire yàgg la une partie de la justice la et une partie de la presse la lii mooy gouvernement de combat Macky Sall la du lële général Moussa Fall ak yàgg gëmloo ko ni
jënd na lu doy ci ngànnaay ci grenade lacrymogène ak leneen ba ku yëngatu ñu duma la moo tax lu xew ci réew mi ñu génne char de combat fu ne pour dox ci xelu seen xale yi ba dootuñu ñeme mais dañoo xamul lu xew laajal Ben Ali laajal Moubarak laajal président Soudan gis nga un peuple qui dit non gisuma gendarmerie wala police bu koy téye yooyu ay waxu caaxaan la ñaareel bi mooy une partie de la justice sénégalaise est-ce que tey xoolal classe politique bi suñu nee dem élection 2024 nee nañu Khalifa Sall du doon candidat nee nañ Karim Wade du doon candidat léegi ñu ngi rumadaat naan Barthélémy Dias du doon candidat Déthié mi am na benn source man moom ma teel leen ko wax gannaaw yàlla amul luy dund lu ma mën a tere ne candidat loolu moom du lu ñuy wax waaye lépp fan la jaar mu ngi jaar ci justice ci ay tappale yu kenn xamul soo joxee union magistrat jóg mbel ñun kenn mënuñoo xokkatal kenn mënuñoo intimider gis nga réew mi lu fi jar a wax yëpp dinañ ko wax parce que dans une démocratie tout se discute amul sens interdit bu justice defee lu dul yoon ñu wax ko tey la justice est le premier bras de Macky Sall moom mooy instrument pour la liquidation politique des adversaires de Macky Sall justice waaye nag lu ëpp tuuru de nañu tey parce que ñun ñëpp sénégalais lañu te kenn ëppalewul kenn ci dëkk bi la presse maa ngi félicité Barthélémy Dias li mu wax keroog dëgg la une bonne partie de la presse bokk problème la ci Sénégal barki yàlla booy xool presse su Sénégal nga xool presse su Mali wala presse su Burkina da ngay rus c'est devenu un problème la ko andi nag yéen journalistes yi taxul yéen ñu wax de yéen moom ñoo bokk coono ñooy naanandoo suñu lacrymogène